alhamdulillah alhamdulillah alhamdulillah. bismillahi rahmaani rahim. ñu sant yàlla bu baax di julli ci yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam. di sant abil abbasi ahmad tijani radiallahu anhu. sant Mawlana Cheikh Ibrahim radiallahu anhu. sant yàlla bu baax ci weer wi nga xam ne mooy weeri muharram nga xam ne Seydi Ahmad Tijani radiallahu anhu ci la juddu ci la jël maxaama kadmiya ñu dëdmal ko le 5 octobre fii ci kër Thierno Alassane Dème nga xam ne ñëpp moom lañ ko xamee ci cosaan moo ko njëkk a taxawal fii ci Sénégal laylatul kadmiya Thierno Alassane moo ko njëkk a taxawal fii di ko màggalee Cheikhu Tidiane radiallahu anhu mu yar ñu ci loolu nag ñu koy dund li ñuy xamante ne ñu ngi nettali na yonent yàlla Ibrahim fa dénkoon njabootam gi ne wala tumutuuna illa wa antum muslimuna bu ngeen dee mukk te fekk nekku leen ay jullit bu koy xaaj Abdallah di firi nag dafay wax ne lu ëpp ci doom yu baax yi ak sët yu baax yi dañuy topp waxi maam yi ak baay yi loolu moo tax yonent yàlla Yuusuf ba mu jàkkaarlooyee dee rek mu ne yàlla boo may rey yàlla nga ma rey fekk may jullit dafay fàttaliku wax jooju ñun moo tax tamit bu weer wi jotee rek ñun usura Cheikh Hassan Dème yëpp suñ xel mi yëpp dafay ak suñ xol bi yëpp dafay tooy dégg nga ci kadmiya ndax suñ baay moo ñu nàmpal ci loolu moo ñu nàmpal ci buggu Cheikhu Tidiane su ma waxee usura Cheikh Hassan Dème nag ñëpp ci lañ bokk du ku sant Dème rek doomi dareet doomi ruuxoo dégg nga ñëpp Tidiane yi umma Tidiane bi yëpp ci lañ bokk rawatina njabootu Cheikh Ibrahim radiallahu anhu ñun ñëpp ñoo ko bokk dégg nga mu nekk weer woo xam ne nag weer wu barkeel la dégg nga mooy muharram bii ndax Mawlana Cheikh Ahmad Tijani radiallahu anhu ba nga xamee na toog na ci maxaama bi maxaama kadmiya nga xam ne dafay mel na xale boo xam ne dafay oo mag muy oo xale mi ngi naan ay na Seydi Mouhamadul Ghali ay na Seydi Mouhamadul Ghali ñu ne ko Mouhamadul Ghali kay wi Cheikh Tidiane mi ngi lay oo rek ba mu ñëwee mu ne ko Mouhamadul Ghali ana xultu laka xadamaaya xaataani ala raxtabati kulli waliyun min ladun aadama ila nafsihi suuri sama ñaari tànk maa ngi ko teg ci bépp kuy waliyu du ko delee ci aadama ba buftawal kuy waliyu rek man Cheikh maa la jiitu Mouhamadul Ghali nag moom moo ko dinoon a ñemee ci taalibe mi mu ne ko yaa Cheikh a gaayibu am anta axaadiru yaa ngi ànd sa xel wala yaa ngi teew Cheikh ne ko ana ala kamalil xaqli fa lillahi alhamdu mu ne ko isan taxuul wa Cheikh Abdul Xaadir Jeylaani huwa fi Bagdaad xaala xadami xaataani ala raxtabati kulli waliyun mu ne ko Cheikh Abdul Xaadir Jeylaani moo la jiitu moom nee na benn tànkam bi mi ngi ko teg ci bépp kuy waliyu Cheikh na ko naam sadaqa Cheikh Abdul Xaadir Jeylaani walakin yuridu awliyaa zamani Cheikh Abdul Xaadir Jeylaani wax na dëgg waaye dëggam boobu nag mi ngi ko teg ci wali yu mbokk ak zaman man nag dama laa wax na la xadamaaya xaataani ala raxtabati kulli waliyun min ladun aadama ila nafsi suuri man sama ñaari tànk maa ngi ko teg ci bépp kuy waliyu yàlla ba àdduna bi di tukkee kuy waliyu ra man Cheikhu Tidiane sama ñaari tànk mu ngi ci sa kaw moo tax borom xam-xam bu mag boobu taalif benn téere ñu koy wax mu yetul muridi muy ibnu Baba Alawi moo tax moom woy na ko wa fi muharram gada gawsa rachid xalifatan an muhaymin al majid uctiya zaka cheikhuna bi arafa xakaahu man xaqaahu arafa wa baada chahrin wa layaalin irtaxa ila maqaami al azizi al muntaxa maqaamihi al maktuumi an kulli wara suy nabi ma waraahu wara moom woyal na ko Cheikhu Tidiane xakaahu boobu mooy xaritam ba soppeem bi nga xam ne moom la àndaloon muy Seydi Ali Harazimi ñu ne ñu jéggi ñaari jéggi ñetti jéggi dem Arafa ci baatin fekk fa yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam ak mboolem yonantu yi ak mboolem saxaaba yi ak mboolem ulumaaw yi ñëpp a ngi toog yonantu bi ne Cheikhu Tidiane tàllal la sa loxo mu tàllal mu ne ko Seydi Ali Harazimi sa loxo ci loxo Cheikhu Tidiane mu ne Seydina Ali sa loxo ci loxo Ali Harazimi mu ne ko Seydina Ousmane loxoom ci loxo Seydina Ali mu ne Seydina Omar loxoom ci loxo Seydina Ousmane Seydina Aboubacar loxoom ci loxo Seydina Aboubacar Seydina Ibrahim loxoom ci loxo Seydina Aboubacar Seydina Nuuhin Moussa yonantu yëpp
yonent bi jël loxoom bi teg ko ci kaw loxo yi ne inna lazina yubayi'unaka innama yubayi'una allaha yadullah fawqa aydihim xalifatullahi fi ardihi wa xalifatu rasulillahi fi diinihi keroog la Cheikh Tidiane toog ci maxaama kadmiya mooy kadmiya bi moo tax maam xalifa sax ndeysaan ci téereem bu mag boobu kibratul ahmar ma xam ne Cheikh Tidiane la ko woy ba mu jeex am na fu mu koy woy sax xaalan ko jàpp mu ne ko yaa cheikh yi yaa xadmu yaa nuurul wilayati yaa bahrul maarifi yaa badrul hidayati mi ngi woy loolu Cheikhu Tidiane dégg nga Cheikh Tidiane góor goo xamante ne la fa tabarakallah ahsanu xaalixiina dégg nga yàlla mooy ku yàlla jegleel daal mu nekk sa sëriñ rek ngay sant yàlla bu baax a baax a baax a baax ndax moom mooy borom yi fii waaw moom mooy xalifa yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam dégg nga mooy borom mbir mi moom Cheikhu Tidiane radiallahu anhu dégg nga xale woy neen ko nit ñi woy neen ko woy wu nekk woy saddal neen ko te lépp luñ ko saddal rek moo nekk ci moom maam xalifa ak naan ko xawsul bariyati miftaaxul wilayaati Cheikh Tidiane misbaaxul jinnaati mu ne ko mi miidu axtaabi ahlillahi ajmaihim minhu futuhu li arbaabi futuhaati mu ne laxun firaadun bi asraari yaxussu biha bayna alxilaalaqi fi ala almaxaamaati mu ne ataahu taaha bi ma lam yutihi ahadan min alkamali li arbaabi alwilayaati mu ne min baadi ma haazuuhu min sharafin wa faaqahum bi ziyadatin adidati saxlu sajiyati mamunun tariqati maxsudul xaliqati fi kulli muhimmati mun a zur baabahu intakum min ahli hadratihi fa innama baabuhu baabu sahadati mun a fal mustafa bil fuyudi sirri xalafahu wa huwa xalifatu fi kulli albariyati amul lu mu woyu Cheikh Tidiane radiallahu anhu te loolu yëpp Cheikh da ko méngoo mu nekk ci moom ci lépp ci zahir ci baatin gannaaw loolu nag ñu dem ci Thierno Hassan mi nga xamante ne waaw Thierno Hassan mi nga xamante ne moo ñu nàmpal bëgg Cheikh Tidiane mu nekkoon góor gu baax góor goo xam ne dundam bi yëpp daf koo jaamu yàlla góor goo xam ne dundam bi yëpp da koo zikkar dégg nga fillaahi walillaahi rek dégg nga amoon mbëggeel ci Cheikh Ibrahim mbëggeel goo xam ne amul fu mu dalee amul fu mu em mbëggeel gi mu am ci Cheikhu Tidiane bu ko raw la am ci baay loolu ma xaama la yàlla moo koy maye. Thierno mënta sori sax ci baay su waxee ci baay tuuti rek jooy na su waxee ba ci baay ba ci kanam rek nga gis ko mu ne sëriñ bi moo am kóllëre mu ne boo koy sori mu lay xëcc nga koy dagg mu lay jokk nga koy noonu mu lay sopp mu ne kooku mooy Cheikh Ibrahim dégg nga Thierno góor goo xam ne la fa tabaarakallah dégg nga royuwaay la ci lépp ci zahir ak ci baatin góor goo xam ne la ku uufoon la njabootam la su ma waxee njabootam la waxuma njabooti deretam njaboot ñëpp la uufoon moom Thierno bañ na ko ba daf daan wax ne sama kër gi kër yàlla la kër yonent bi la kër Cheikhu Tidiane la dégg nga utul kër Cheikh Ibrahim la loolu moo topp kër gi ba léegi kër gi nu fu guddi jotee sax nit mën naa ñëw rek gan mën naa ñëw rek wàcc rek jubal ci kër gi kenn du ko wax dara wax jooju moo topp nit ñi sax ba léegi góor goo xam ne la ku bëri woon yërmande la su waxaan tuuti rek jooy suy julli dafay jooy sax moom Thierno dégg nga góor goo xamante la woon ku ñeme woon jaamu yàlla la ku tàngoon tamit shariatul islamiya la dégg nga su julli ku mën naa dóor ni sax ci ñàkk julli dégg nga góor goo xam ne la léppam ci dëgg la ko teg dégg nga àndoo ci yàlla wax dëgg def dëgg loolu mooy jukkoo Thierno Hassan dégg nga amutoon mboosóor bëgg-bëggam yépp rek mooy ci yàlla yonent bi Cheikh Tidiane Cheikh Ibrahim mi nga xam ne moom ni mu ko xamee dafa nekk loo xam ne dafa éeme ndax sëriñam bu nekk ji barzaq moo ko ebal fii ci baay dégg nga mu ñëw fii ci baay ba mu ñëwee ci baay mu ne lépp lu mu doon ut ci baay am na ko lépp ba mu àndee Cheikh Ibrahim ba léegi bés bu nekk dana yëg yokku moom Thierno waaw ne ba mu àndee sëriñ bi ba léegi bés bu nekk danaa yëg yokku dégg kon nag ñuy wax alhamdulilahi rabbil alamina ci loolu waaw di ndokkeel umma tijani yi umma l'islam bi yëpp rawatina tarixa cheikh bi nga xam ne ñi ci nekk ñëpp ñu nekk tijaan ñu ngi leen di ndokkeel ci weer wii
weer wi nga xam ne weer mu baarak la weer bu barke weer bu am lijaaba weer bu am leer ndax ki nga xamante ne moom lañ ko moo ko moom muy Cheikhu Tidiane nga xam ne raw na ñëpp ni ko maam Khalifa di waxee na fa yaa woy na ko ba ci kanam xaal jàpp ko mu ne fa yaa axtaab wa yaa awtaat wa yaa abdal wa yaa asiyaat xalaw naakum zaawil amdaad bi ustaazin bi xubbillah Cheikh Tidiane raw na leen te moom mooy seen ustaaz ci yàlla waaw kon nag ñu ngi sant yàlla bu baax di wax kullu amin wa antum bi xayri yàlla neen ko yàgg a teewee te yàlla taas ñu ci barke Cheikhu Tidiane radiyallahu anhu dégg nga yàlla dëgëral ñu ci tarixa Cheikh Ahmad Tidiane bi nga xam ne dañ koy téye ba yowmal xiyaamati dégg nga yàlla sàmm ñëpp sàmm jullit yëpp dàq feebar bii ci àdduna bi yëpp muy corona dégg nga ba dootuñ ko dégg sax ci barke weer wii ci borom weer wii yaa rabbi yal nañu yàlla defal loolu yaa rabbi barke Mawlana Cheikh Ibrahim barke borom néeg bii ma toog muy Thierno Assane asalaamaaleykum wa rahmatullah